votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. ويسر كل ذي تحسين الله طويل لنا عمرنا سعيدنا بدنا وعبدنا رزقا والتوفيق يا الله ودمينا كل اعداء ظلمنا قبل المسلمين يرضاه يا الله وكن لنا عاصما من كل معركة ونجنا من بلاء يا داعي الله وآفة العاجل ما قصد من والله زلزل لشدة والقهر الله إهانة قلة مصر القلب وما قد نعجز والجوع الله ومن يد العلماء ونفي مقرب والبرق مصدق والكد الله عر وبد ونعم القرب لنقام لنا لجل حرج والقم الله وهامة وقضايا ضلال مصرر والنصي والقصي ثم القصي الله وقلة مقدر لذات المرض ثم الجسامين والنقصان الله ومن قبيعة الدنيا ثم آخرة ومن فجر ما يله الله يا من على كل شيء قادر على عرش نسيم استوى بالقهر الله إني سألتك قلبا قاسا مطبئا جعل علما كثيرا نقي الله وتوبة قبلت مغفرة رفعت مع زوجة سلعت بدين الله وكن عيسى لنا من صف الشعر مصرفا من وصل العين الله وصل شعر وصل خلق مع جنئم وسواد سمي الله إني جعلتك بدار رياستي علما عزينا فكل ملجا الله ولا تكلني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وامق سقاوة النهدي عليم وجعل فؤادي مدينة علوم كون غيناو بي نيو سانت يالله سبحانه وتعالى دلو جولي ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool waaye tamit ñaanal ko Serigne Amsatou Mbacké ibnu Serigne Souhaïbou mi jëwriñu ahlu xasida suñu borom yàggal ko fi lool di jiital nuyoo bi ci dëkk bi ñu nekk di campement Ngekokh di Cheikh Mouhamadou Lo nekkal fi Serigne Touba teg ci loxoom nuyoo bi mu nuyul ñu waa dëkk bi yëpp ñu ñëwoon fii tey ci wàccaayu bisub xasida ahlu xasida bu campement Ngekokh kon loolu mu mel ni dañoo ñëwoon tey pour leeral programme bi nga xam ni moom la ñu war a amal ci bisu xasida bi tey jii di guddi aljuma ji tàmbale nañ li nga xam ne mooy liggéey bi ci guddi aljuma ànd koog mboolem dawaayir yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi ñi ci gën a fës di waa ahlu minan ñoom lañ àndal li nga xam ne mooy liggéey bi waaye tamit bisu xasida bi ñu ngi ci war a ànd ak mboolem ñoo nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi mboolem dawaayir yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi ñoom lañ war a àndal ci liggéey boobu kon su ko defee rek programme bi aljuma ji ni muy demee ci guddi gi incha allahu rabbi war nañ fi amal li nga xam ni mooy guddig maam Cheikh Ibrahima Fall mooy guddig Sam Fall mu tàmbale ñu jagleel ko waa daayira Zikrullahi bu Touba campement Ngekokh ci njiital Baylo mi nga xam ni ku ràññeeku la lool ci njàngum li nga xam ni mooy Zikrullah waaye tamit buñ jógee ci loolu al samedi ji incha allah di le 12 avril war nañ fee amal li nga xam ni mooy bis bi dëgg-dëgg mu tàmbale wàllu waxtu 10 heures jëm fa nga xam ni fa la ko suñ borom war a yemale loolu nag ñu ngi ko war a ànd ak imaamu raati bu dëkk bi ci njàngum alxuraan mi waaye tamit
ginnaaw bu 10 heures noppee programme bi noonu lay continuer yendu ba ngoon incha allah rabbi kon sëñ Mamor mi nga xam ni moom lañ feggool ci suñu wàllu ca ndeyjoor moom moo yor li nga xam ni mooy relation extérieure bi Serigne Abdou Sarr bokk ci daayira bi moom tamit yor li nga xam ni mooy bokk ci waa commission scientifique bi Serigne Khadim Sey mii nga xam ni moom lañ àndal moom tamit yor li nga xam ni mooy culturel waa daayira ji kon sëñ Mamor bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit mbokk taalibe yi bàyyiwuñu kenn xam naa di ñëw fi sëñ Bass wàcce kàddu rek di wax ni ñu ngi soññu ñëpp ci sunu xasaayit bi fii ci Cap Mangué-Kor rawatina daayira yi bu ñu ci jiitale daayira bi nga xam mooy daayira Mawaahibul Quddus ak daayira wa ahlu minan bi nga xam daal ko ñoom ñooy bëgg a wàcc seen kàddu noonu ak mboolem daayira nga xam daal ñu ngi ci biir dëkk bi ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi nag mu fi yàlla bàyyi ak jàmm samedi bii di ñëw bu dellu seen lay doon di doon le 12 avril di woo ñi nga xamante ni maanaam ñoom it ñoo aju ci diwaanu ahlu xasida rawat na ci njiitu Serigne Aliou Diop ñu ngi leen ko yëgal ñoom ñëpp bàyyiwunu kenn waaye nag di ci woo mbooleem jànkatu xasaay yi nga xamante ni baaxoo nañ ci ñëw xam naa ni du ñu dugg ci lim ndax bu ñu limee dañuy juum waaye ñi nga xamante ni daanaka baaxoo nañ ci di ci ñëw ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax jokkoo nañ ci ak ñu bëree bëri barki dem ku mel ni Serigne Cheikh Gueye Ngounda ku mel ni Serigne Moussa Ñing waaw ku mboolem ñi nga xam daal ñu ko daan ànd ak ñoom képp koo xamante ni dégg nga message bi ñu ngi la koy fàttali di leen ci woo yéen ñëpp waaw. kaddu yi kon su ko defee rek ñu jox sëñ Abdou mu bokk ci ñi nga xam ni ñoo ŋànk commission scientifique bu daayira bi moom it mu indi ci ay leeral ci yu mënta ñàkk ci bis bi ngir ñu xam ko bu baax a baax kon sëñ Abdou bismillah. bismillaahi rahmaani rahiim ci wàllu commission scientifique bi liñ ci wax rek mooy ku xam mbindum Serigne Touba ak bisub xasida xam ne dimension scientifique bi daf ci am solo lool te bu ñuy wax dimension scientifique bi li ci ëpp solo mooy xam-xam bi nga xamante ne ni dañ ko fay rek génne ren nag ñu tànn ci panel boo xamante ni mi ngi war a waxtaanee lépp lu jëm ci place u entrepreneuriat ci modèle mouridisme te ku xam mouridisme xam ne ba mu taxawee léegi ci benn siècle lay toll waaye ku gis liñ fi liggéey gis li nga xamante ne nii moom la fi yoonu mën a réaliser da ngay xam ne yoon la woo xamante ne nii wu nosu la ci wàllu entrepreneuriat rawatina nag fi mu toll dafa nekk ak méngoo actualité ndax Sénégal dafa toll fi ñuy wax croisée des chemins muy xool yoon woo xamante ne nii bu ci jaaree dina mën a développer développement bi mu bëgg te yoon woowu nag yoonu murid wane na ci modèle boo xamante ne nii incha allah ay panélistes yu am solo dina fi ñëw waxtaan ak mbooloo mi dénk leen wan trajectoire la Serigne Touba taxawal basé ko ci xam-xam basé ko ci ay initiative basé ko ci ay stratégie ba aujourd'hui tey jii mu jur njariñ loo xamante ni ñëpp a ngi ciy jariñu incha allah yaakaar naa ne ñu ngi ciy woo ñëpp bu ko defee ñu ñëw teewlu waxtaan woowu borom xam-xam dina fi ñëw waxtaane entrepreneuriat waxtaane modèle mouride nu mu nekkee modèle boo xamante ni bu ci Sénégal inspiré woo fii ñu toll ci chercher voie wu développement dinañ ci mën am lu mucc ayib loo xam ne buñ ko jëfandikoo ëllëg yaakaar naa ne li ñuy seet ci modèle de développement économique incha allah dinañ ko. kon kaddu yi mel ne leer nañ ci wàllu comité yi nga xam ne ñoo seq wàllu scientifique bi ci thème bi nga xam ni war nañ koo indi ci leeral ko ci développement bi nga xam ni war nañ koo amal ci développement murid kon ki nga xam ni moo yor li nga xam ni mooy culturelu daara ji di Serigne Khadim Sey moom tamit ñu dégtal ko maanaam kaddu yi ñoom tamit ñu indil ñu lan la ñu waajalee bis bi ak ci lan lañ jëm incha allahu rabbi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah comme ni ko Cheikh Mouhamed Bassir waxee rek ñun ñi nga xamante ne ñoo gérer lu jëm ci wàllum commission culturelle bi comme nañ ko daan baaxoo di defee bu bésu xasida daan jot rek dañuy jël ay limu xasida yoo xamante ni saa bu bésu xasida bu jubsee danañ ko lay taayale bis bi mu mel ne ren nag dañoo sàkku woon ngir mu gën a yaatu mooy durant le mois de Ramadan comme dañ ni bu korité jàllee incha allah ñaareelu samedi bi ci lañ amal bésu xasida bi ñu bëgg a barkeelu wala ci weeru koor wi rek ñu def ko un mois boo xamante ne tey jii dañ koy waajalee bisu xasida bi ñu jëloon ci ay quelques limu xasida rek nii dañ koy lay taale bisu xasida bi mu mel ne bañ ko tàmbalee léegi weeru koor wi jàll na waaye fi mu toll nii jàng nañ fi kaamilu alxuraan nuuru daayren jàng nañ ci 320 matlabul fawzeyni jàngagul nañ fi 924 mawaahibu jàng nañ 1322 mafatixul bisri jàng nañ 1033 jaalibatul maraaxib jàng nañ 1145 wakaana xaqan jàng nañ 2125 sindiidi am nañ 1631
Tuhfatul Mutadari'in jàng nañ fi 2263 astaghfirullah bi jàng nañ 2112 basmala jàng nañ 5193 istighfar jàng nañ 347204 salatu ala nabi jàng nañ 96413 mu mel ni du yem foofu noonu lañ koy fas yéene wéyal incha allah ba bisu xasida bi comme que bisu xasida lañ wax faaw xasida yi jolli mu mel ni li nga xamante ni moom la Sëñ Tuubaa bëgg muy bisu xasida yi nga xamante ni moom la Cheikh Amsa wax ni nañ ko taxawal ci dëkk bi surtout rawatina Sénégal faaw ñu yemale lim faaw ñu ut ay limu xasida yu bari yoo xamante ji moom lañ koy lay taale mu mel ni waa commission culturelle loolu mooy seen liggéey te du yem foofu noonu dañuy bisu xasida bi incha allah dinañ ci durus quelques limu xasida yoo xamante ne tey jii nii barkeeloo ko ci bisu xasida bi mu mel ni waa commission culturelle loolu mooy seen liggéey ci xasida bi bu ko defee ñu koy waaj bu baax a baax di jox Cheikh Mamadou Bassir mu àggale kàddu yi. ñu gërëm ñi nga xam ni ñoo seq liggéey bi di sëriñ Mamor yor relation extérieure bi sëriñ Abdou Sarr nekk ci li nga xam ni mooy commission scientifique bi sëriñ Khadim Sey moom tamit bokk ci comité ñi nga xam ni ñooy culturel bi kon su ko defee ci ndigalu jëwrin ñuy sàkkuwaat waa dëkk bi yëpp ci biir dëkk bi ak biti dëkk bi di leen yëgal li nga xam ni mooy bisu xasida bi di la 12 avril incha allahu rabbi ñëpp ñëw fekkee si liggéey bi nga xam ni moom lañ fi war a amal ci njàngum xasida ci njàngkat yi nga xam ni yu wuute lañ ñu leen di dégg ci biti ak ci biir réew mi kon su ko defee loolu moo nekkoon li nga xam ni moom lañ waajaloon ngir jàllale ko ci ñi nga xam ni ñoo ne ci biir dëkk bi ak biti dëkk bi kon su ko defee ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Lo lañ koy jëfee ndax duñ jëf lenn ci ginnaaw ndigalam kon ñu ngi jaajëfal ñëpp di ñaanal ñëpp waa daayira Tanzimu Safar ñoo leen di gën di woo di leen gën di yëgal li nga xam ne mooy bisub xasida yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na leen lu bees. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV.